محبتي أحمد بن عبد الله قسنتي وسانني أن لا وأسلم وأحسن مخجل من لم يسلم وكان حقا ñun dañuy jàpp ni noo nga ci biir moo xam ku tedd ki fu mu fay dugal nun murit rawante nag saadix gi nu bëgg a bokk rawante nag nabil gi nu bëgg a bokk ndax uriidu wajhi maliki sabila kulla muridin sadiqin nabila li mu wax sunu borom ci ñi gëm ba noppi te nangu ngir suñu borom jox leen loo xamante ni bii day gàcceel ñi nanguwul ñi jébbalu mux ji la man lam yus limu dëgg la danoo naroon a bàyyi ba ci fan yi ci kanam sax nu soog a àdduwaat ngir jëmm ji nu génne ca fan yee te sopp yi dinu ci ñewante fekk mu àndoon nag koor gi ak itam doon bëgg a waxal jihadis yi ak terroristes yi adressé leen suñuy parole yoo xam ni référence yi mooy joxoñu ku tedd ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul waaye ma bëggoon a leeral rek waa diwaan bu ñu gisee comportement yu bokkul ak col yu bokkul nañu xool tur yu bari yi ñu may wooye ak yi may wooye sama bopp waaw dëgg-dëgg waxoon naa ko man ci wolof Modou Mbacke rek la ma nuuree ni daan wooye ndaayaan itam Modou rek la ma daan wooye karaat ji sax daawuñu ko wax ginnaaw bi rek la karaat ji xewe ca Mut Njaay Faatu Góoña moo ma daan wooye karaat ba ma nekkee ci ndaayaan ak ñoom Serigne Gueye ak bàyyi ba Modou Mbacke mooy tur wolof yi Ahmadou bi mooy turu ci li nga xam ne moom la ma ko tedd ki waaye Ahmadou mais ma solo woon ca fan yee nag doon leeral lan mooy révolution pacifique lan mooy jihad donc adressé ñi nga xam ne dañ leen di tudd ay jihadistes wala ay terroristes comportement boobu la àndal ndax donte dafa pacifique itam révolution laa wax jihad laa wax prononcé baat bi kon dafa am kon foofu dama fa nekk kon le guide de la révolution pacifique waaw bokkut ak ba tey Modou Mbacke bokkut ak ba tey Ahmadou Mbacke ndax tur bi ci nekk rek ak comportement bu muy àndal xëy na dinaa leen indil Modou Mbacke ci fan yi ak Ahmadou tey dama leen a indil nag général ku tedd ci général bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bi nga xamante ni bii nag moom la ku tedd ki tànn ngir sonjaan bii ndax fi ma jëm sonjaan la suuf dafa am ay niveau joor deg joor sonjaan joor dafa yomb deg joor yombul jafewul waaye sonjaan dafa jafe ci sonjaan bi nag la ma jëmale waaw jarul na kenn bi ma yërëm ci sama façon ndax àjjana laa ciy dund waaw koor gi daaw ma ko def ndax daaw ma ko gis ci Sëñ Modou Balla ak Nouré ni daaw ma gis ñuy wor yu gàtt yi waaye mission bee ko waral ilham la dañu ma ko ilham ma ko doon def fi mu toll fan yi sax defuma ko wàññi gi lekk yit du ci man waaw dafay am loo xamante ni bii jarul sax di ko révélé waaye li ma bëgg a wax daal ñi ngi sant ku tedd ki lu tax waaw lu tax cant yi jamono bu nekk ñu koy yokk mooy li mu nu baaxee dafa yéeme waaw ndax bu ñu xaymaa rek at yi weesu ñaar fukki at yi ak ñeent bu ñu xaymaa li ma ciy def lu waa diwaan ci turu yàlla war na egg ci 66 milliards de fois turu yàlla 66 milliards de fois turu yàlla ci bu ñu ko xaymaa bu ñu ko dee tàmbalee ci waaxidu njën nag daf koy ëpp waaye li nuy xayma nii rek ci 24 ans yii 24 yi nga xam ne mooy laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah dafay mat loolu te mbirum Sëriñ Tuubaa pour ñëpp la
loolu du càggee nag pour mu jëm ci ñun wala mu jëm ci chef d'état bi wala fenn déedéet pour àdduna bi yëpp la dañ ko sof ci irham jëme al wara yahabiyan radaa ji mu wax fi mu toll bu ngeen déggee ñu ne Bamba par force mooy lu extraordinaire li ku tedd ki wasaare ci àdduna bi ci yërmande waaw ku ci jotul rek mbir mu nekk am na ko indi di caa baax waaw radiyallahu anhu Serigne Fallou doon na ko wax bu ñu lay ñaanal da nga naan amin moo tax ñu naan am indi da caa baax waaye dégg ngeen béy bi ma njëkk a wax ci kaana xaqan waaw wajje li man xadda amanu wa aslamu wa ahsanu muxjilan man lam yuslimu loolu dafa leer nun noo nga ci biir ca waaw yaag miim yaag xaaf bu ko defee noonu li nga xam ne moom la ñu ko tedd ki baaxee li ñuy tuddee remède te mu baaxee ko keneen mbir ñëppam waaw xalifa bu ko na xam ne foofu ay base bi xilaafa gi waaye nag dëgg aleer la dafay jóge di tas ci ñëppam man li ma ci yor ci sama wàll wax dëgg yàlla ni ma koy saytoo waaw di ko ak ni ma koy façonné waaw damay topp ni ko jamono laaje ma ko nii defee loolu rek la bu mu jaaxal kenn comportement yu bokkul yeeg colin yeeg waaw yooyu yëpp du dara c'est humain du dara waaw danoo jekkoo li ñuy def rek waaw ci jamono ak ni ñu koy defee di képp la bu ko defee am na loo xamante ne bii feet gaa ngi ñëw di tabaski ji tey li ma bëggoon a leeral rek mooy ñi nga xamante ne bii dañu ma yërëm ci jëmm jee weesu ma bëggoon leen a xamal ni wax dëgg yàlla jëmm ji moom waaw macha allah maa ngi ciy sant ndaxte ni ma bëggoon a mel ba jàllale li may jàllale noonu laa meloon gis ngeen ko léegi itam waaw gis ngeen ko léegi noonu rek la bu ko defee nag am na ñoo xam ne ñi bëgg ma sol kabra ci xale yi bëgg ma sol tenue traditionnelle yére wolof ak yu demee noonu waaw loolu yëpp dëgg la yëpp dëgg la waaye lu ci nekk rek daal man daal damay communiquer lu ma def rek ne ñu xam ni damay communiquer léegi nag incha allah xam ngeen ni daje nit ñi fi ñu toll nii ni mbir yi demee tax état bi di bëgg ñu ciy bàyyi xel waaw dëgg la ñuy xër bëri na ay benn bu leen neexee di ziare si ci tabaski bi waaye bañ di dajaloo ak di kii faire respecter directive yi nga xam ne rek moom lay état bi joxe waaw bu ñu ko respecté rek bu ko defee en tant que citoyen rek waaw bu ko defee rek lu ci xale yi mën a góorgóorlu lu ñu xër ci man bu soobee yàlla léegi ñu may gis day boo ñu kii rek ñu dalal seen xel waaw bu ko defee rek dalal seen xel rek te waajal bu baax rek waaw le 11 novembre bu koy waajal bu baax rek kii rek waaw li ma leen waxoon itam rek ci xale yi te doon ko wax mu niiru biir 4 heures du matin xale yi nag nañuy góorgóorlu rek ci di takkoog njàpp rek loolu rek gàllal أحمد بن عبد الله قسنتي وسانني أن لا